يا ابن الذي من عمري قد بقيا في السوء والخدمة إنسان بيا يا ابن الذي من عمري قد بقيا في السوء والخدمة إنسان بيا. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di topp ak a suivre chaîne bii di Sunugal d'abord TV ñu am mbégte saa su ne comme niñ koy defee di dikkaat ak yéen ci xew-xew réew mi ak yéen ci xew-xew yooyu moo xam dafa jëm ci actualité wala ci mboolem loo xam ne day xew ci réew mi tey nag ñu indil leen benn xew-xewu diine boo xam ne moom lañ dëgmal ni ñu ci ànd ak gan gu tedd bu baax muy Sëriñ Abdou Khadre Lo si ñu ngi nuyu di la bàyyi nga nuyoo ak ñuy suivre. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a tedd nuyoo bu lislaam bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam. di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuuba Seex Muntaqa xalifa général di ñaan suñu borom guddalaw fan yokk wéram di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp te suñ nee njabootu Sëriñ Tuubaa gi képp kuy taalibe yaa ngi ci biir te suñ nee njabootu Sëriñ Tuubaa gi képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah yaa ngi ci biir ndax ci nettali bu siiw boobu waxoon na ne ñooy ak njabootam képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek ci njabootam nga bokk kon suñ nee njabootu Sëriñ Tuubaa mooy njabootu lislaam kon nag ñu ngi ci nuyoo boobu ñëpp tàbb nañ ci ginnaaw ci kenn di ñaan suñu kàddu googu fekk ñëpp ci jàmm ñaanal si Muntaxa moom ñaanam duñ ci tàyyi duñ ci sonn waxtu dañ ko ñaanal suñu borom dëpp ko kattan ak sago moom àggalee naa la yëpp ñu ngi koy ñaan suñu borom dus ñu ci ñun murid yëpp ñu taalib yi te nuyu yéen ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog chaîne bi di Sunugal d'abord TV ma di ci leeral tuuti rek ci ngeen xam ne ki ngeen ni kii laaj ni ndonga la soo xam ne da nga ko fekk ci daara ji rek waaw mu xamul dara jéemut xam dara waaw xawma dara bay xamle lu ma kenn bay tege kenn ci waaw damay sàkk ko ma xamal rek ci laa fi teewee. jërëjëf Sëriñ Abdou Khadre ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne def nga ko mbir ci sant bu baax xam naa ni ma ko junjee léegi rek dama ko xaw a junj mooy xew-xew diine boo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko woote muy bis ni suba incha allah ñu dëgg ma ko mooy journée xasida yàgg na koo def nag maam bi nekkul première édition comme ni ko site bi baax a defee day xeeñ ci lépp loo xam ne lu baax la ci këru diine yi tey nag Cheikh Mouhamadou Mountakha woote bis bi ñu fas yéene seq ak yow waxtaan bis boobu nga xam ne woote na ko ñu dëgmal ko suba li ñu bëggoon waxtaan nag mooy woote bi ak sababu woote bi ak njariñu xasida yi ndax journée xasida lañu wax kon day baax ñu xam lan mooy woote bi ak lan moo sabab woote bi buñ ci dikkee nag maanaam kiy jàng day baax mu xam li muy jàng bañ njëriñ la ko mën a wax dafay nga dikkal ci leeral dañ indi ci ay leeral yu am solo day daal njëkk rek ci woote bi xam si mun tax dafa woote bisu xasida xam nga dikkal murid yi ci woote bisu xasida boobu xam naa sax jullit ñëpp laay wax ndax loolu moom ñëpp ko war a bokk ngeen ñi ci mbokk yi bismillah si Abdou Khadre waaw Sëriñ Saliou dafa mel ne laaj boobu laaj buy diis lay doon ci ñun ndax lu sabab woote bi man damay ab daanukat maanaam li ma xam mooy ndigal jóg rek sëñ bi neen rek ma def du ma jéem a xam lan moo tax sëñ ba def la loolu dama sax jéem a xam waaw naa ni nañ ne sëñ bëgg na rek ma def dama jéem a xam lan la moo tax sabab sa moom ñaare du ma ko jéem a xam sax waaye moom kon sax ñu ñëw ci bis bi rek bis bi day mel ne sax yaakaar naa am na lu ko jiitu ndax bisu alxuraan moo jiitu bisu sikrullah topp ci dëgg la bisu xasi sor ca topp waaw day mel ne ñi la def dafa tegaloo dëgg la ca loolu ab joxañ la Sëriñ Muntaxa daf ñoo joxañ ñett lañu joxañ nañu alxuraan joxañ ñu sikrullah joxañ ñu xasida yi kon foofu dañ fi tàmbalee ci alxuraan waxtu wax ji du gudd
ndax alxuraan moom day mel ne sëñ bi ci boppam bind na suñ borom moom la alxuraan bindaan ne doon na ma alxuraan xam nga nag ki nga xam ne nit ki lam moom te moom alxuraan suñ so doon thème bi sax mooy waxtaan ci alxuraan tey dana gudd. dëgg la waaye kon tax ñoo jug dañ ci jaar rek. dëgg la. waaw diggante alxuraan ak sëñ soo xool xasida na bihi yuhibbuni labib nee na ku am xel ci alxuraan nga may bëgg. dama koy wax toujours dama naan képp kuy jàng xasida ko yor di jàng rek yaa ngi tagg alxuraan yaa ngi tagg alxuraan léeg-léeg ngay jàng su borom boo la mayee léeg-léeg sax ñaari ci xasida yi ngay jànge ci ngay gën a fonk alxuraan soo jàng xasida di ko settantal di gis sëñ bi fi mu teg xasida fi mu teg alxuraan ak ni mu ko bëggee ak li muy wax ci diggante alxuraan da ngay xam ne kii maanaam ab soppe mooy wax ak kam bëgg ci alxuraan waaw da ciy feeñ wax ju yaa kitaabal karimi anta habibi yooyu dafa indi ay bari yoo xam ne su doon mooy tiba bi tey danañ ci xóot ci lu bari dëgg la waaw waaye diggante sëñ bi alxuraan day lu xóot loo xam ne maanaam alxuraan daal bu doon ab tool la daal boo xam ne nii dañ naan jëwriñ ja mooy sëñ bi bu doon alxuraan ab tool la ngeen jëwriñu tool bi mooy sëñ bi dëgg la ab tool nag képp ku ci xëy rek moom ngay xëyal képp koy xëy ci alxuraan rek sëñ koy xëyal mooy dégg ci ñuy nettali neen daana wax naan alxuraan képp ku ci ay tool la yoo xam ne képp ku ciy añ képp ku ciy xëy sab nañ maa ko yor waaw képp koy xëy ci alxuraan daal buñ naan xaaral heure añ jot naag déedéet continuel xam ne sama añ sëñ bee ko yor te sëñ bi su séddale yaakaar naa ñooñ alxuraan lay njëkk sédd ndax loolu fépp fu ma sa nekk rek daari kaamil jële njëkk a taxawal ginnaaw bu néegu yàlla bu jàllee mu ñëw ci turu yàlla day loo xam ni xam nga Sëñ Tuubaa dañoo joxañ waaw tax si mu taxaa yàlla na fi yàgg moom it ñëw joxañ ñu Sëñ Tuubaa xam nga daf ne tudd yàlla bokk na ci li gën a màgg soo ñëwee ci Masaalik mi ngi ñu ciy leeral lu bari wa afdalul aqwaali fi lmaraami kalimata shahadati l islaami fa kullu man shakaraha muxtaqida madmuunaha daqala jannatan xada xam nga loolu dafa leer ne képp ku ko wax sax fas ci làmboo ci maxnaa ba dëgg-dëgg boo léegi da nga tàbbi àjjana waaw am ne kon yoonu àjjana lañu suñ Muntaxaa joxoñ waaw su ñëwee ci xasida yi moom it noonu wutal ko bis léegi rek bi may dox dama romb ci jumaa ji ci ay oto di wàcce ay xéewal ay ndox ma ne ma xalaat njiit soo jiitee ay nit da leen teg ci yoon ma xalaat ne Sëñ Muntaxaa lii muy def murid yi seenu ñaq nga wutal ko fuñ ko dugal waaw benn day place yooyu xam nga soo xoolee soo gisee bisoo xasida yi ñëw nga gis koo xam ne ni day jënd nag ñi jënd den ay dayre dajale ay ceeb ñi jënd ay ndox ñëw ngir barkeelu ci bis bi te kooku mi ngi ko def ci ñaqam kooku ñaqam woowu du niil ndax da ko def ci xasida te boobu Sëñ Muntaxaa bu wóoti woon bis bi xëy na du dugg ci bisu xasida moo tax bis yi am solo murid yi buñ ci tàyyel nañ ci imposteur suñ ne bisu alxuraan ñëw na loo am def ko ca bu ko sa poos fekk ndax defoo ko ci poosu kenn sa poos nga ko def ndax ci alxuraan nga ko def boo léegi yaay fayee ko mi ngi mel ne nga dem ci compte banque ba rek dugal fa sa xaalis boo léegi yaay fayee ko bisu tur yat sikarullah bu ñëwee bul ne Baay Faal yi képp ñëpp ay Baay Faal lañ képp su ko jéblu rek a Baay Faal nga laa ilaha illallah ñëpp a ko moom te kenn du ci génnee kenn ndax ku ci génn rek am na feneen fooy génn fudd foofu kon moo tax it buñ ci wootee doo mën nanga ko ci def defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal bisu xasida yi noonu buñ ne diw lañ ko féetale mooy jëwriñ de wala ñee déedéet bu la ci kenn man fa am murid nekk bu la ci kenn man ndax li ngay ñaq muy dem ci bis boobu nit ki jàng alxuraan wala jàng xasida ba mar naan ndox xorom sedd yow ñaq woowu kooku sax jéemut a xam ci poosu kan la jógee nga def ko te yàlla tax ngir sëñ bi ngir xasida yi loolu mën na laa rambu fu bëri wala àllaaxira sax waaye adduna ji sax mën na la cee rambu loolu ci fas rek suñu borom mën na la ko defal moo tax day bis yu rëy yoo xam ne buñ ko sàggane
buñ ko moomale kenn ñun waa dëkk bi nañ génn am pas-pas nag xam nga da cee baaxit lu ñuy def ñuy jëlëf ci pas-pas dëgg la génne fas ci jàng xasida fas ci jariñu ci xasida yi li ci suñ borom ñaan li ci suñ Tuubaa ñaan boromam moom sëñ bi ci moom suñ borom defal ko ñu liñ bëgg ci moom lépp ñu fas ko ci ba ngay jóg aaju joo am ko fas ko ci boo delluwaat sa kër aaju yooyu doo ko yóbbaale day faju kon nañ yeesal pas-pas yi moom gën a dëgër ñu xam ne lii ñu suñ Muntaxaa joxañ nag suñ njariñ la ñun suñ njariñ la ñun taalibe yi duma ñun taalibe yi ñun fépp ab jullit nekk rek man nga cee jariñu soo ci amee pas-pas bu sell bu wér waaw loolu daal xam naa la ñu doon wax ci bis bi ci tënk balañ cee xaabaabal ci waxtu waaw jërëjëf suñu jiit leeral yi am na solo lool ñoo ci sant bu baax a baax ni nga ko tëralee noonu comme ni nga dikkee ne bis bi comme dafa am lu ko jiitu mooy alxuraan kon foofu si Muntaxaa wane na fi aw yoon dafa jiital alxuraan ak zikrullah ñoo ko xasida yi te comme ni nga ko tëralee na wax ne xasida maam boo koy jàng yaa ngi tàgg alxuraan mi ngoo nag boo koy jàng day tax nga gën a waaw alxuraan daa mel ne tëralee noonu waaw sëñ doguma la sëriñ Moustapha am sëñ Saliou yal na yàlla tëbb ko kattan yokku fanam dafa ñu ko leeraloon ci mu ngi mel ne dugub ji nga jógee ca tool ya boo ñëwee mënoo ca def mën a ñëw rek de lekk directement waaw ñu sox ko kii ko def ko cere ba mu nekk cere lay jur macha allah boobaa da ci lay gën a neex lekk sëñ Moustapha am na lu ci tànqatew ci diggante alxuraan xasida kon cere ji fan la jógee cere ji mi ngi jógee ci dugub ji dëgg la waaw ndax foofu am na ci ay sew-sew yoo xam ni waaye alxuraan xasida mënut a dem waaye alxuraan ci lu wér dem waaye xasida ndax lépp mi na lawhil mahfuz dëgg la jërëjëf sëñ ji kan xanaa dañ daal di ñëw ci kii bi rek sababu su woote si moom it sabab bi daal ginnaaw yow ñëw nga comme ni nga ñëwee ci bis bi ak li ko jiitu yëpp waaw xam nga sabab si maa ngi naan la ci commencement bi du ma jéem a xam la mooy sabab si dëgg la waaye daal li ma sama njort rafet may mooy suñ njariñ la ci lu wér xeetali jaam yi rek bëgg ñëpp jariñoo ndax la ci suñ mu taxaw waxoon nañ ci fasal suñ bopp fasal ko ci moom fasal ci réew mi jàmm fas ci nawet bii di ñëw suñ borom indi ndoxam jàmm indi ay xéewal suñ borom dàq musiba yeeg balaa yi ñoo dal ñu ay xéewal defal ñu ak dal ci réew mi ak fu ab julli nekk yaakaar naa loolu suñ mu taxaa leeraloon na ko ci kàddu yi waaw te loolu jërul sax ci misaal benn murit saadix bu dëggal toog ci bërëb bu sell jàng fa benn xasida wa kaan xaqan rek alaynaa nasrul mu'miniin yéeni ci adduna bépp am jàmm loolu rek mën naa si woo adduna bi benn xasida boobu rek ci benn murit saadix bu dëggal fas ko ca kooku mën naa may adduna bépp jàmm ci benn pas-pasam boobu ci xasida googu moo tax ma ne pas-pas bi dafa am solo uma laa nag ñaata xasida lañ fay jàng ci bis bi yu fasanti ko ak xasida yi ak seen doole ne mel am na xasida yoo xam ne Sëñ Saaliw waxuma la nga toog di ko jàng waaye nag romb fañ koy jàng rek suñ borom mën na la cee jégal say bakkaar am na xasida yoo xam ne dégg gi rek ñu koy jàng suñu borom mën na cee say bakkaar am na yoo xam ne fañ ko dëkk bi ñu ko doon jàng rek Tuubaa gi rek dugg fi rek bis boobu mën ngaa bañ a génn ak ay bakkaar kon moo tax ma ne la bis bi bis la bu yéeme boo xam ne war nañ ko gën a fonk muy bisu alxuraan yi ñuy woote bisu xasida yi suñu moo tax xarit ko digal ñu gën ci am pas-pas bu baax a baax bu ñu ci kenn man ci ñaar yi maanaam mooy su waxtu jàng jotee dañ toog jàng bu waxtu jëf jotee bu ko sa poos man loo man na nga ko ci def ndax kat sëñ bi misaaloon na jëf ji ndax taalibe yi seeni jëf ci sëriñ si mi ngi mel ne guy bu nekk ci ay tool rek soo ñëwee ci tool bi bëgg a bay jël sa mbubb mi summi wekk ci guy ga dem ci tool yi bay kee ñëw simmi wekk dem bay léegi nag guy ga nee na bu jàppee ne sër yooyu mën na koo fegal ab sedd mi ngi nax boppam ndax ñooñu nag ku wàcc da nga ñëw wekk sa mbubb dem rek waaw moo tax it
bu nit ki war naa bu la kenn man ci dara ndax buñ yaafus dañ jéem a góorgóorlu ànd ak pas-pas yeesal suñ pas-pas ci lu mën a doon waaw comme ni mu la ko waxee rek benn xasiida rek benn rek bu gën a ndaw suñ borom mën na ci soowee àddina bépp waaw ndax attan na ko te sëñ bi def na ko ci te it suñ mën taxaa am na pas-pas su jariñu ci te suñ ko fasee rek waxuma la Touba waxuma la Sénégal waaye àddina bépp mën nañ cee jariñ waxuma la ñu nekk ci kaw àddina ba ñu nekk barsàq sax dana yëg ne tey bis bi am na bis bu am boo xam ne ni ay xéewal ak teraanga fekk na leen fa yàlla na ko yàlla def ci bis bi am na kon léegi daal di kii rek ndax boo xoolee sax bëgg booloo nañ ci question njëriñu xasida waaye daf mel ne da nga ko dëxañ ci biir waaw ndax loolu xam naa kon dañuy daal di tëjee rek fekkee buñ la boo kii woon noppi maanaam warteefu murid kon ci bis bi murid bi ñëw nag lan mooy warteefu ci bis bi maanaam nan la war a comporté woo ci bis mel nii nga xam ne bisu occasion la bisu promotion la ci nit bisu jafe la maanaam bu murid bi ci nekk nag nan la war a comporté woo ci bis bi bu tëjee ci question boobu waaw xam nga su doon njariñu xasida yow buñ ci doon dugg gannaaw day laaj waxtu kii xajul ci ndax it njariñu xasida moom kenn xamul fu mu yem ndax kenn xamul fu mu yem nag géej la moom da ngay tànk naan ba keroog ba màndi rek waaw moo tax daanaka daal lañu ci kii rek xam naa bisu comme daal liñ ci wax rek benn baytu xasida rek bu nit murid saadix sellal pas-pasam ñu jàng fa mën naa sawi àddina loolu doy na ci sëkk kon nag it loolu daanaka dama xaw a doy waar rek xaw a sàggan moo tax suñu maa wax bu nu ma soññee ci am murid nu mu war a mel ndax xam naa damaa kii bëgg naa maa ngi koy ñaan suñu Tuubaa ma def ma ko def ma murid saadix def ñu waaw ni murid am war a mel waaye daal xam naa li ci jiitu daal mooy sellal sa pas-pas ak sa yéene sa digg ak sëñ bi dama mës a dégg si Muntaxa mu wax ju am solo ci ak julli korite xuma tabaski waaw mais murid bu ne war ngaa toog wéet lamb sa xol xool loo jaral sëñ Tuubaa waaw ak it loolu sëñ Tuubaa jaral xool loolu sëñ Tuubaa jaral loolu léeg-léeg murid bi dafa war di xool pas-pasam ak digg sëñ Tuubaa toog ba jàng nga natt yow man xëy am ay place lañu am rek suñ borom day peese jëf yi nit ki léeg-léeg mën naa jéem a wut fii balaasam peese jëfam nit ku ne xam nga sa bopp soo wéetee xam sa bopp war ngaa xool yow li ngay defal sëñ bi lan la li nga ko defalagoon ak li ngay mbubboo ci sëñ bi ñu toll di sëñ bi ak li ngay def nga xool ndax ci àgg na ci sa xol wala àggu ci ndax sëñ bi xol bu mooy ndab li sa xol sell rek sëñ bi xéewal yaa ngi ci asamaan si xéewal yaa ngi ci xasiida yi xéewal yaa ngi ci suufu Tuubaa yi xéewal yaa ngi ci sëti suñ Tuubaa yi léegi li des mooy ndab yu set ñu duy ko ndab li nag lu koy setal mooy sa xol setal ko nga laabal ko ba ci sëriñ boo ñëw ci kanamam sukk rek mu duyal la ba nga fees ba nga bëgg lépp nga am ko kon daal nañ jéem a daal yeesal suñ pas-pas daal te ñu gën koo nëbb jëf ji lu mu gën a nëbb rek suñ Tuubaa wax na ko jëf ju baax lu mu gën a nëbb rek moo ci gën moo gën di feeñ loolu la ñuy wax ci ay mbedd yoo kii nit ki pas-pasam ci sa xol soo wéet rek xam nga sa pas-pas lépp loolu suñ Tuubaa jaral ba nga koy feeñal am na lu mu jaral ñu ëpp loolu ñu koy def te kenn xamu leen kenn yëgu leen maanaam loo def nu nga ko xeeb te xam ne defagoo dara ndax sëñ bi misaalam nawet la nawet nag su baax bi tooyee yaakaar naa li gën mooy profité di ji moo gën taxaw di wax dëgg la ndax su dugub jotee kenn ku ne rek la nga bay ngay góob dëgg la moo tax kon daal nañ gën a ñi ma ko sañ a wax sañ maa wax yëpp rek waaw nañ gën a yeesalaat daal suñ pas-pas digganteeg sëñ bi yëpp ko gën a bàyyi xel suñuy wax ak suñuy jëf jëm koo ñoŋalal yoonam bi te ne ko suñ Muntaxa leeral la rek ci bi muy tàggatoog suñ mbokki Baay Faal yi ndeysaan nee na mooy diine rek waaw moo ko fi indi te def na ca la ko war léegi kon ñun sàmm ñu ci war kon nañ ko sàmmale waaw nañ ko sàmmale bu baax a baax suñuy wax ak suñuy jëf ndax ñaar yooyu am wax ak jëf wax moom kii ne waaye jëf ji daal
ñu koy gën a sellal te sëñ bi tax. dëgg la. waaw di gën a sellal jëf ji. te sëñ bi tax. dëgg la. tënk ko ci ñaar rek muy jaamu yàlla. liggéeyal ko Sëñ Tuubaa. liggéeyal Sëñ Tuubaa jaamu ko yàlla. ci ñaar yooyu rek. jërëjëf sëñ Abdou Khadre ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne. indi nga ñu ko ñu lay ciy sant bu baax. jërëjëf. bi la bàyyi rek xanaa nga daal di tàggatoo ñu doon suivre ci chaîne bi. waaw xanaa di tuub rek di bari wax rek moom tax doy wax ndongo lu bari wax xamul li muy wax toog fi di sama gan yi seet si ma rek ñu doog di waxtaan. macha allah kay kaddu gi waxtaanu ay ndongay murid yu xeebu rek. waaw macha allah kay. di ñaan rek di sàkku ñaan rek. maanaam sama kii moom li mu tawle mooy sàkku ñaan ci képp ku gis. vidéo bi rek maa ngi sàkku ci ñaan nga ñaanal ma. suñu borom jéggal ma. samay bakkaar. gudd fan mu bëgg naa ko lool ak wér-gu-yaram nga ñaanal ma ko baax a baax. ak mujj nag Sëñ Tuubaa nangul ma sama taalibe nangul ko bépp murid. loolu daal ñu ngi koy sàkku ci képp gis vidéo rek. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. di sant mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon topp chaîne bi. di leen di sant bu baax di leen wax ngeen continuer di abonné ngeen bépp activité bi am ci chaîne bi ngeen mën di jot en temps réel jërëjëf.